juge bi mujj naa jël ab dogal kii mu def ko sous contrôle judiciaire kii mu def ko liberté provisoire ci biir loolu yi nag jafe-jafe wu engrais la woon lu yàgg a yàgg waaye nag Assane ñoom ci biir xibaar it am na ñetti kër yu ñu teg comme caution ñoom ngir mën a am liberté boobu waaye dossier ba daal mu ngay wéy kenn ku ci nekk juge ba am na lu mu teg sa loxo ni la maa ngi lay may gët waaw waaw am na ñaar ñoo xam ne lancé nañ leen mandat d'arrêt international parce que dañoo daw waaye ñaar ñii daal justice Sénégal nee na leen may nañ leen i gët dem leen gën ñibbi waaye suñu leen soxlawaatee da ngeen di dikk ca dossier boobu yi ay ca waa am na solo songe bu xam nga lii lépp rek li ko waral mooy mën naa ne nguuru président Macky Sall ndax yaakaar naa lii nguuru président Macky Sall amoon na fi Sénégal gépp di si wax ñu jekki-jekki rek mu fay kenn waxatu sa dara kenn tuddatut muy lan muy mbiru engrais bii ndax ndaw si ñu wax ni moom engrais bi société bi ndaw si nee na ñu bàyyee ma ko yoroon société bi bàyyi bi nelaw ndaw seet si la ñëw jël société bi dem commandé bateau engrais bi mu ñëw bi mu ñëwee société yi nga xamante ni am nañu kayit te am nañ doole ñëw kenn ku nekk ñëw am na ñoo xam ne dañuy ñëw ni ko man bëgg naa exemple njëgu 3 milliards mu bindal la nga génn nga joxe 1 milliard ne ko maa ngi dem jaay indil la sa 2 milliards boo demee daw xam nga am ñoo xam ne dinaa ko njëgu 2 milliards laa bëgg joxe benn milliard gaa ne ko maa ngi ñëw jaay ma ñëwee indil la sa benn milliard dem daw yóbbaale benn waaw boo demee jaay mu lay woo du la jot xam na waaw fekk yaa ko tegal benn mu am yaakaar léegi nag ki nga xam ne moom bato bi ne ko nag saa indi sama xaalis mu ne ko kat dama am ñu ma ko joxoon joxe nañ avance mais ñëwaguñ ñu ne ko man xamuñu ñooña ñu jàpp ndaw si dugal ko si kaso bi ndaw seet bi mu wooyee ñee ñu woo leen diglu leen bàyyi leen ñu dem kenn woo leen ndaw si la tëdd ba yàgg ndaw si teg ay pexeem comme nii ñu def teg ay pexeem bañ bàyyi ko ndaw si xam ne fii dara du fi leer ndaw si bi affaire yi ñëwaatee ndaw si jéem a yëngalaat si jubal jubbanti bi nguur gu bees ñëwee mu yëngalaat léegi nag après dinañ woo ñi nga xamante ni jàpp nañ ni yore nañ ndaw si ñu diglu leen bu fekkee ne ñoo yore ndaw si ñu fay ko bu dee yore luñ ndaw si ñu teg seen i preuve buñ tegee preuve dañ leen di bàyyi rek waaw ndaw si mooy ñii famille Ndiaye waaw famille Ndiaye comme ça tey jii moom buñ leen woowoon tey mën na leen a arrêté di enquête mën nañoo enquête ba pare bàyyi leen ni leen defu leen dara seen yoon nekku si ay la yéwén fay ngeen ba matal su baaw ndax ñoom jëloon nañ xaj na fay nañ ba matal ay la yéwén ñu dem dañ leen di tardeel mais buñ leen teg nañ sunu garantie lii dem leen ngeen gëstu bu fekkee li ñuy wax dëgg la jël leen jox ko bu du dëgg delloo leen ñu suñu yëf looloo lu baax la ci réew mi toll loolu lu am solo la d'accord alaaji kon coowal engrais yi daal fii la mujj justice ma ngi leen di may gët donte ne am na ñaar ñu lancé mandat d'arrêt ndax dañoo ni pëccët daw waaye waaw li am solo rek mooy ci yëf yi mooy que ni boo toppee logique bi Assane wax mooy que ni ci jamonoy Macky Sall am na koo xamante ni kii tegoon nañ ko ay toor te it ñu jël dossier am classé ko teg ko fële kon foofu dañuy woon wax ni justice bi doxut ci jamonoy président Diomaye am kooko yëg na ni ñu ngi ci jubal jubbanti mu songaat action bi ci wàllu justice tey jii mu am ay action yoo xamante ni bi am na ci maanaam day mel ni justice bi nga xam ni moo bloqué woon ci jamonoy Macky Sall justice boobu mu ngi xam nga justice ñun dañu koy natt souvent ci politique te fekk ne justice bi mi ngi def ay liggéey yoo xamante ni bi liggéey yu am solo la mais boo seetee li ñuy gis lenn la rek loo xamante ni bi ci wàllu politique foofu rek la ñuy xool ñun justice bi léeg-léeg mais ñi nga xamante ni bi ñooy magistrats yi ñi ngi doxal ci yeneen i point am na ñu bari ñoo xamante ni bi tey amoon nañ jafe-jafe ak yoon wala seeni mbir daan kale di bloqué c'est parce que ay loxo bu gudd ak làqatu ci wàllu état ak yooyu moo doon tax ñu doon mën a am yenn yooyu yi ci bari mi ngi réglé ñu ngi koy réglé donc lii nag dafa am lenn loo xam ne moom lay wane rek que ni li nga xamante ni moom la président wax bërki démb ci wàllu bi nga xamante ni mooy wàllu que ni yoon que ni nga jege ko ak nga bañ koo jege amut solo waaye nekkal ci njub ak foo mën a féete xam nga boo seetee jamono yi nga xam ne moom la ñu génn Aziz am na façon communication bu mu doon def
boo xamante ni bi def na ko ndax nag dafa gisoon liy ñëw parce que boobu defe naa ni yëngalaguñu dossier bi ndax dafa am lu mu yëgoon wala mu am lu mu gis ba tax mu amoon benn façon pour wut wéeruwaay xam nga sunu xarit yi patriote yi léeg-léeg làqatu ci ñoom day xaw a yomb de trop parfois defal communication bu baax rek ñoom dañoo bëgg premier ministre Ousmane Sonko bëgg projet bi de telle sorte que day yomb lool ngir ñu fat la dëgg la day yomb lool léeg-léeg nag dañuy dem ba ci biir regretté waaw parce que moo tax danañ fat ku ne parce que pareen saa yi ñu bari tey jii ñi ñuy sànnanteel xeer ñoo leen tungoo moon démb dëgg la comprendre nga moo tax pareen saa yi du ñu bàyyi xel ci kii ndax daf leen a bëgg a sukkandikoo ngir utiliser leen ci lu war a ñëw ci kanam maanaam pareen saa yi nit am lu mu yëg loo xamante ne bi mi ngi war a ñëw ci kanam mu koy soxla ay alliés yoo xamante ni bii tey dañ naan waaye kii li mu wax xam nga ma dégg naa ay nit ne dossier bi ñuy yëkkati as li mu wax ci ceeb bi doo nga tax fekk dossier bi jiitu na waxu ceeb waaw comprendre nga dégg nga ay nit yoo xamante ni bi daal de waaw li mu wax ci ceeb bi wax waa ji gi yenn commerçant yi ñoo jóg pour ba yëngal affaire bi da leen arrangé wul dafa comprendre moom maa xamul nag li nga wax la wala xaw ma ndax yëg li war a ñëw wala mais daal da koo daa yëngal rek ñu yëngal xawee ma wax la leer gars yi pare saa yi am na dossier yoo xamante ni bi da ngay teel a yëg yëf yi bu yàgg da ngay teel